أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فهو مهتدي ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki ëtt bi seen mbokk daara Abdou Aziz Niang moo leen di nuyu di leen siyaare di jël nuyoo bi ak siyaaraat yëpp teg ko ci loxob sëñ Omar mu jàllee ne ko mboolem kuy góor ci biir kër gi waaye jël nuyoo jigéen ñi itam tabarakallahu jox ko soxna Isa présidente soxna Mbène vice président ñu jàlleel ñu ko mboolem kuy jigéen ci biir kër gi noonu itam lañuy ñaanale suñuy way dawlu suñ boroom subhaanahu wa taala jéggal leen yaatal seen bàmmeel leeral ko ci barke yonante bi alayhi salaatu wassalaam noonu itam lañuy ñaanale ñi nga xam ne ñoom la yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala dogal caabi féeti leen ginnaaw suñ boroom subhaanahu wa taala xettali leen ba ñu génn delluwaat ci seen njaboot ni ma koy faral di waxee rek moom ñaar rek moo ci am nga juum dugg fa wala ñu juum dugal la fa lu ma ci mën a doon rek na borom bi subhaanahu wa taala génn la ba nga génn dem sa njaboot noonu itam nañ ñaan leen ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal suñu borom subhaanahu wa taala dogal ñu feebar ñoom moo xam ñu tëdd ci kër yi ñu tëdd ci lali hôpital yi suñu borom subhaanahu wa taala fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ak seen njaboot comme la nekk woon ak ñoom noonu itam lañu ñaanal suñu woy aajo suñ borom subhaanahu wa taala fajal ñu aajo yëpp saahir ak baatin ci barke yonante bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne lu waay ñaan ci barkeem rek borom bi subhaanahu wa taala nangu la ko mu mel ni ñu ngi woon ci suñu téere bi nga xam ne mooy minhaaju muslim di téere boo xam ne ngërub jullit minhaaju muslim ngërum jullit mooy yoon wi nga xam ni moom la jullit bi di jaar ba xam fi nga xam ni fi lay teg tànkam ba àgg ca fa nga xam ni fa la jëm te mooy jëmuwaay ba ñu nekkoon ak yéen ci buntu laab tabarakallahu ñëwoon itam ba ci laa doon waxtaan ak yéen ci laabu saahir ak baatin leeraloon ko ba nga xam ni tabarakallahu leeroon na ñu war a ñëw ci buntum ñaareel bi nga xam ni day wax ci fii ma takkunu bihi tahaaratun naka la laab di nekk ak li nga xam ne mooy tax nga mën a am laab dëgg-dëgg mooy at tahaaratu takkunu bi say ayni man la itam laab day ñëw ci ñaari anam benn bi mooy ndox boo amee ndox dana tax sag laab gën a mën a yéwén boo ko amul itam mooy suuf kon ñu ñëw ci rek tabarakallahu gën ko leeral ba képp kuy déglu rek nga xam ni yoon wi la borom bi subhaanahu wa taala santaane ko ci jaar waaye yoon wi itam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ku ci jaar ba xam fi nga xam ni fi ngay teg sa tànk moo tax mu la ataxaratu laab tàkkun dana nekk bi say ay ni ci ñaari mbir baaxi xala asli xalqatihi xaysu lam yuxaalit shay'un yanfakku xanhu xaaliban najisan kaana aw taahiran ndox daal dana nekk ndox moo xam ni ndox mu ñu joyal la mooy ndox mi nga xam ni ca cosaan la nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala binde nga xam ne jaxasoowul ak dara moo xam sobe la moo xam lu laab la wasaalika kal miyaahil abaar ndox mi nga xam ne mooy ndoxum géej ndoxum yu mel ne ndoxi robinet yi ak ndoxi teen yi ak ndox yi nga xam ne mooy ndoxi déeg yi ak ndoxi dex yi ak lu mel ni lay ndox mi nga xam ne dafa wàcce ci lay nekk ndox mi nga xam ne mooy ndoxum géej yi itam
mu nekk tabaarakallaahu ndoxum géej, ndoxum cewnde yi mooy xunt yi nga xam ni ci la ndox yi di jaar, ak ndoxum déeg yi nga xam ni day taw mu taa, ak ndoxi dex yi ak ndox yi nga xam ne mooy ndoxum géej yi. bu ci nekk li fii jaxasoowul ak loo xam ne sobe la rek bu ñëwee mën nga cee def laab, nga cee génn def ab laab. moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala wax ko ci alquran ni wa ansalna mina samaa'i maa'an tahuuran. demee ci suuratu furqaan suñ boroom subhaanahu wa taala moo ngi koy wax, nee na maa wàcce ci asamaan ndox moo xam ni ndox la moo xam ne boo ko taataanee man cee jàpp. ak wax yonante bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom la wax ne almaau tahuuru ila in taxayara riihuhu aw taxmuhu aw lawnuhu bi najaasatin taxaddasu fii. yonante bi alayhi salaatu wasalaam nee na ndox mu laab daal mooy mi nga xam ne soppikuwul, ndox mi jóge na asamaan taw mu taw, ndox mi soppikuwul benn soppiku, cafka gi soppiku, melaw yi soppikuwul, cafka gi tabaarakallahu noonu, xet geeg yooyu yëpp. waaye tabaarakallahu soppikuwul ci itam sobe, soppikuwul itam ci lu laab, ndax am na ndox moo xam ne dana soppiku ci lu laab, boobaa du mën a jàpp, du mën a sangu, boobaa dañ koy jëfandikoo ci wàllu laab. bu fekkente ni itam sobe la, bu boobaa nag dañ koy dem tuuri. kon mi ngi noonu, ndox yooyu mooy ngay xam, ndox moom mooy ndox mi nga xam ni moom moo laab te mooy laabal. waaw ndox mi nga xam ni ndoxum teen la, nga dem tànq ko roote ko ca teen ba indi ko teg ko def ko ci sa ndaa wala sa siwo, boo bëggee jàpp mën ngaa dem tànq ca nga jàpp ba sell, wala nga sangu boo waree sangu set nga sangu mën ko ci sangu. ndox mi nga xam ni itam tabaarakallaahu ndoxum taw la, naka noonu moom it mën nga ci jàpp, mën nga ci sangu set. waaw ba ci ndoxum géej, ba ci ndoxum robinet yi yëpp tabaarakallaahu mi woo di fii ak jaxasoo rek ak sobe mën nga cee laab. waaw bu fekkente itam dafa jaxasoo lu mel ni ay kii dugub, lu mel ni dugub ak mooñ, dugub yooyu liñ wal sunguf ak yooyu, bu boobaa danga ko mën a jëfandikoo ci wàllu lekk ak yooyu, boobaa itam laab na, waaye nag mënut a laabal. mu ne la astahidu tahiru wa huwa wàccul ard. ñaareel ba mun la mooy suuf di pàkk bu laab, mu astahidu tahir wa huwa wàccul ard tahiratun min turabin. moo xam suuf la aw ramlen, ci loxo mi ngi tukkee suuf, wala beeñ boo xam ne, wala doj, aw sabqatan wala cañ. li qawli sallallahu alayhi wa sallam juxilat liil arda masjidan wa tahuran. yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal na ma suuf si mu lépp di laab, waaye lépp itam mu nekk jàkka. waaw fu ma soobee rek tabaarakallaahu moo taxaw ci suuf si julli, boo jàppee ba pare nga dem taxaw julli, nga xam ni suuf su fekk boo xam ne pàkk boo xam ne bu laab la, nga taxaw fa julli, bu la neexee doolal basan, doolal sijjaade, doolal dara, nga dem taxaw ci suuf si julli fa. kon mi ngi noonu, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne suñ borom subhaanahu wa taala defal nañu suuf yi mu nekk jàkka, waaye muy itam mu laab pour ñu di ci tiime. wut ndox te amoo ndox, nee na bu boobaa na nga dem nga tiim, wut suuf dem ci suuf si nga tiim ci, wala nga wut lu mel ni ki doj nga tiim ci. man la wayakoon saxidu tahir mi ngi lay leeral pàkk bu laab mu xinda faxdil maa yi, mu yaa gis mun la boo amul ndox, aw xindal xaj si, waaye am nga ndox waaye itam mënoo jëfandikoo ndox mi ngir feebar, xane istimaal yi li maradin wana yi ngir feebar, am nga góom boo xam ne boo laalee ndox mi day yokk, wala am nga sedd boo xam ne itam tabaarakallaahu boo sangoo ci ndox mi set mën na laa lor. yooyu yëpp lislaam boobaa dalay yolamal nga
dem nga tiim wut suuf nga tiim moo tax suñ borom subhanahu wa taala wax na ko ci alquran ci suratu nisaa mu ne falam tajidu maa an fatayammamu sa'idan tayyiban aaya bi nga xam ne moo boole njàpp ak tiim suñ borom subhanahu wa taala wax na ko nee na bu ngeen amul ndox waaw nee bu ngeen amul ndox fatayammamu sa'idan na ngeen dem suufa ngi fi ngeen tiim waaw fatayammamu na ngeen tiim sa'idan tayyiban ci pàkk boo xam ne bu laab la xawlu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax bi mu wax itam ni inna saxida tayyiba tahurul muslim nee na pàkk bu laab nee na jullit bi mën na cee tiim waaye inna saxida tayyiba tahurul muslim day laabal ab jullit fa in lam yajid maan nee na ndéem bu fekkee amul ndox xasara sini na fukki at nee na bu amul ndox itam suufa ngi fi rek waaw kon mi ngi noonu mu ne fa isaa wajada maaw fal yu misxu basaratu bu demee nag ba am ndox nag bu boobaa te yaramam wéram may ko mu jëfandikoo ndox ma bu boobaa na ko jëfandikoo waaw li nga xam ne mooy saxal loolu mooy xamru bun xaas xalaat tayammum minal janaaba tiimaloon na janaaba fi laylatin baaridatin ci guddi goo xam ne guddi gu sedd la xam naa fekk mu amee sedd waaw asadil burudi xaafa fiha ala nafsi yi mu ragal bu jëfandikoo ndox mi itam ndox mi lor ko huwa axtasala bi maa il barid mu ragal ne bu sangoo ci ndox mi dana ko lorte itam l'islam du lor kenn moo tax lu mën a doon rek indi na ci solution mu daal di dem tiimal janaba bi daal di dem julli waaye tabarakallahu mi ngi noonu kon pàkk bu laab bi mi ngi noonu